auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Thiamène family wala mbokki askanu Thiamène, seen mbokk la ndonga daara Mbuur ñu gën koo xam ci Pape Alioune Samb. ñu ñëwaat ci suñu émission bi ñu doon tuddee chronique ñu di ko tuddee doxu mbokk ci biir ëttu mag ñi, wala boog ñu koy tuddee mboorum Thiamène ci biir ëttu mag ñi. liñ ci mën a ëttu mag ñi du ci mën a ñàkk, ndax mag ñi ñoo taali daara, gor ay dëkk, sanc ay dëkk ci seen xam-xam, ci seen fit, seen jàmbaar ca jamono bu teeng ba, jamono bu ñagas ba, ca gaynde ya ak bukki ya ak segg ya ak mëfër ya, ca buur ya di xalaat di jàppaate ak àddu kalpe ya, ca ngande yaar ya ak ñuy jàpp jaam di jaay. ci jamono ñu jaxas ju teeng joojee ca lañ doon xuus di gori dëkk di sanc ak seen xam-xam. kon ñooñu ay jàmbaar lañu, kuy wax doo mën a boole doo ci mën a boole bañ a boole ëttu Thiamène, ëttu mag ñi. kon mag ñooñu ci lañ bëgg a ñëw tey tàmbali suñu liggéey ci doxu mbokk ci askanu Thiamène. ñoo ngi koy door tey samedi tombeeg le 10 août 2024. su ko defee ñu dugg ci waxtaan wi, te mooy tàmbalee ca mag ña. dañ daan jóge sax Égypte lim di ñëw, waaye dañoo xam ni loolu day guddal, day sonal xel yi, te loola c'est pas important. li gën a am solo rek mooy ñu dale ci mag ñi nekk Sénégal ñu xam leen, te suñu xam-xam mi ngi yemoon ci Birane bi nga dégg naan Sàmbu Njóogu ak Birane Ndumbaan. Birane moomee nag ci moom la ñuy dale. Birane nag ndumbe aana ko jur, naan Birane Ndumbaan ba yàgg ñu naan Ndumbaan aw fas laak nag laak ab donga laak lu ñuy wax ko, waaye Birane ci boppam ndumbe aana ko jur. Birane nag moo daan soññee jàngi leen doomi mbër de bu jàngul bëreet yàgg-yàgg dañ ko mos a ñam. loolu ba léegi ñu ngi koy dégg ci magi Thiamène yi. ab soññee la, ab bàyyiloo xel la. moo tax ñu naan ko Birane ndumbe aan ak jàngi leen du fas du dongo. ndumbe aan yaay ji la, du ndumbaan. kon ñu xamee ko noonu. Birane moomu nag ku bari xam-xam la woon, xam-xamul la dumuye, xam-xamu ilmu nujoom, xam-xamu saahir ak baatin la boole woon. technologique la woon. Birane moomu danaa ci laa tuuti ci histoire am. Birane daan jógee daaray ulay ba, waaw, ci aliya ci biir Fuuta. daan jógee di rëbb ci biir forêt bi ci àll bi, di jàpp ay rab yu lewet, bu jaar paal booba paal pël fa nekk sanc fa, dal fa noppalu fa, dem daal jaayi ndawal ga. su jaayi ndawal pare napp ca jën ya, wala mu jënd jën indiwaat, bu ñëwee jaay ci jéeri ci àll bi, bu toog ay fan delluwaat. noonu la doon doxale liggéeyam. Birane moomu jaar na paal, fekk benn pël boo xam ne moo fa nekk ba moo sanc paal. pël bi yore ay gétt nag yoo xam ne bis bu ne gaynde gi ñëw reere benn, wala bu toogee ba xiif rek ñëw reere benn, moo xam ay bis moo xam ñaari ay bis, waaye fa su yéene bàyyi gétt gi. mu jaar bu ko sëñ daara, xanaa kamuloo lu ma mën a dimbale ci mbaroodi bii di jeexal sama nag yi. mu ne ko mbaroodi, mu ne waaw, fu mu nekk bu guddee rek daal yàggee day ñëw fii, te xam naa ni fan yii gëj na, xam naa dina ñëwaat. góor gi ne ko suñu maam Birane ne ko waa baax na, kon xaaral ma fanaan. mu daal di ko léegi dañuy gas ponk lu mu ngaadew. kon nag xam na ngaadew yaakaar naa mooy da ngay gas pax moo xam ne day yaatu pare day sori, day làng lu bare. maanaam da ngay gas lu mat 10 mètres yoo xam ne da nga koy ngaadew mu yaatoo 2 mètres, ba pare guddaay bi mat, maanaam guddaayu largeur bi day mat 10 mètres wala 12, xuutaay bi mat 2 mètres ci suuf. dégg nga de, nga xam ne dina ko te wëri, te ku bëgg ñëw da nga ñëw ci gétt xar, da nga dugg ci nag yi, da nga jaar foofu. ñu dagg ponkalu kàddu ñu tëral ko ci seen diggante ak gétt gi, tëdd ci ginnaaw bantu kàddu bi. mu yor fetal, daa def ay bagaasam, ay ñaanam ak yëpp. bi gaynde gi ñëwee ba taxaw foofu di xool fu mu war a jaar,
kii da ko suñu maam da kaa dóor benn bal kale gi fettax xam nga boo ko dóoree bal day fettax wut si la bi mu fettaxee wut si leen dal ci doon jéem a tëb kàmb gi dal ci doxu garab bi ñu daggoon muy kàdd gi dellu ci biir kàmb gi nga xam moo tudd génn ñu fekk fa soqari bi ko doole koy bal mu see dugg yi munoo kam yow jàmbaar nga yow koy Birane fi ngay toog dëkk ak man da ngay kaay ma daggale fi suuf su bare kooku suñu maam bu nangu woon paal googee tey mooy doon suñu dëkk mooy doon càmbeen waaye da ko bàyyi ma dellu ci mbokk yi rek temps la gane nag nekk dafa gane ko lu yàgg door a dem ndar daal di jëndaat ay jënam di ko def yàllaa ngi dogal nag dem na fekk ca ndar coow lu metti coow loo xam ni diggante sàmm yi ak nappkat yi ak rootkat yi ak baykat yi coow lu metti ndax sàmmkat yi dañuy ñëw bëgg a wëgg si ci suba teel bi ñii root bëgg a ñëw root si ci suba teel bi ñii roose seeni tool dañuy bëgg a ñëw root suba teel bi dem roose ñii nappi dañuy bëgg a ñëw suba teel bi dem nappi dajëf na coole mel na pero bi nax sàmm ngi ni lii du yoon ndax ñoom am seen ak yu ma naan ci ndox mi ni ñu koy naxale fii dañuy baare nappkat yi ñoom dañ leen di baare ndax dañoo war a libre pour napp tànqkat ndox yi ni ñoom mënatu ñoo tànq ndox ndax nag yeeg ak nappkat yi ñii foo dimootuñu am ndox mu set ndax mu am ndox mépp révision nañ ko coole ni kur mu ñëw ne leen xaar leen ma jox leen benn stratégie mu ne waaw kii moom lu ci yoonam ajoor bu jógee ci àll ba yàgg awaa nañ ko déglu rek mu ne léegi ñi napp nañ dugg 4 heures de matin nañ tëmb loolu moo indi napp ñi gën a bëree 4 heures de matin la ñuy tëmb waaw ñetti xaaj jàllee rek ñu daal tëmb dem nappi ñi nga xam ni dañuy root nañ ñëw 6 heures de matin ba 7 heures dañuy ñëw root am ndox mu sell mu teey tànk dem ñuy fóotit noonu su ko defee ñi nga xam ne dañuy sàmm nañ ñëw 10 heures dañ fekk ñi root ñi tànk fóot ñi roose tànk roose 10 heures 11 heures sàmm yi door a dugg si sàmm te li gën a bare 11 heures 10 heures jëm midi sàmm yi di wëgg seen jur midi sax léegi moo gën a siiw boo dem ci àll bi midi dinañ ñëw ci forage yi wëgg daal di wéy loolu nag tàmm ba ëllëgaat wala ba ñaari fan ñu door a wëgg si waat ñu def ni kenn dajiwul ak sa morom lépp di jàmm moo tax ñu doon ñuy wax ci émission bi ñu jagalee béykat yi Alxaaji Dut Jóob daan wax diisoo ngir nappkat yi diisoo ngir baykat yi diisoo ngir sàmm si diisoo ngir jariñoo suuf si gis nga ko loolu suñu maam Birane Ndumbe Aan moom moo indi stratégie boobu kon loolu ba tey ci soiram la ci xam-xamam ci man jamonoom ci xam-xamu saayir ak bu baatin suñu maam Birane di ko def mujj xam naa mu magal mu bàyyi loola waaye maam Birane moomu nañ bàyyi xel ci ni moo jur njóogu da ngay dégg ñaan sàmm njóogu ak Birane Dumbaan nga dégg ñaan sàmm njaga yaaram waaw loolu yëpp tagg bi la nga dégg nag ñu naan sàmb joogal déedéet boobu tagg beneen càmbeen la ñoo bokk càmbeen waaye du suñu tagg ñun da ngay dégg ñaan sàmb ma xaram déedéet ba tey bokkuñ ci boobu sàmm ñoo bokk càmbeen gi waaye boobu du suñu tagg waaw sàmb njaga yaaram wala sàmm njóogu ak Birane Dumbaan ak jàngi leen boobu mooy suñu tagg mu ngoog suñu maam Birane jur njóogu nag mooy njaga mooy maxtaar mooy demba mooy ngañ dégg nga de mu ngoog mooy Moustapha Muntaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp tur woowu moo ñëw dikkee noonu kon suñu maam njóogu mooy suñu maam njaga maam njóogu moomu moo jur galaay moom moo jur mamar ak Ibrahima ak Aliou Samb ñetti doomi bàyyi góor yooyu mamar moom moo jur suñu maam góor a Sénéba mi sañ ci càmbeen dégg nga de moom galaay ko jur galaay jur mamar jur galaay jur mamar jur góor a Sénéba moo sañ ci càmbeen ba tey mamar moo jur tafsir ndemba tafsir ndemba moo sañ ci bangaaj gi ci penku Louga sa loxo ndeyjoor tafsir sayar moo sañ ci bangaaj gi ci sa loxo càmmoñ tafsir sayar ba tey moo dem mbéy moo jóge mbéy ñëw ngulum fee buudi saaxo buudi ok tafsir ndemba moom moo jógee ulay ba alwaar moom ñëwul ngulum moom tafsir ndemba doomam taaw moo ñëw ngulum tafsir ndemba moom ñëwul ngulum
Tafsir Demba Bangaaj la ñëw ñëwee Bangaaj am fa doom ci ñuy wax Moussa Safet Taal fekk taalu woon na fële waaw Moussa Safet Taal moom moo njëkk a dem moo àndoon a góor a sene ba dem ngulum takk fa soxna suñuy wax Awa Ndiaye ci Ndiaye gi nga xam ne ñoom ñoo borom dëkk ngulum dafa am ñaari borom dëkk ñi sant Sarr ñi sant Ndiaye waaye borom dëkk bu mag bi mooy ñi sant Ndiaye ñooñu nag ñoo meññi Awa Ndiaye Awa Ndiaye nag doomu Tafsir Demba moo ko jël am ca Tafsir Demba Awa Ndiaye ñu naan Tafsir Dembaaw ñu naan Tafsir Awa ñu naan Tafsir Awa Ndiaye waaye ñaar yëpp Demba la Demba bàyyam la ko tuddee Moussa Fital Tafsir Demba ko jur Moussa Fital jur doom taawlu tuddee ko bàyyam yaay ji nag tudd Awa Ndiaye ñu naan ko Tafsir Demba Awa Ndiaye mu bàyyi ko Jolof moom Tafsir Demba nag ñëw sañ ci Bangaaj Tafsir Demba Awa daal di dem moom ànd ak papaam góor a sene ba dem ngulum nii la histoire bi demee góor a sene ba nag bu mu jógee ngulum moom dafa daal di takk wut si ngi njaay ci dëkk yu fasanti ko dégg nga góor a sene ba ba mu takkee départ wut si ngiig maamam boo ko woo ba pare woor ko tegal ko ay ndëgg sërëx mu teel koo xam daal di ñëw takki bagaasam dégg nga de 1855 la départ ngulum jaar ay dëkk yu bare jaar na mam jaar la jaar ka jaar Déa Béer nag ñii ñeneen dañoo xam ne fa la denc yaayam yaayam fa la faatoo bi mi ngi ànd ak yaayam ñii ne Bayt Lemen Njaay la yaayam faatoo waaye dëkk yooyu nag demaguma ci benn dama koy dégg rek waaye daal mam la ka Bayt Lemen Njaay Déa Béer Bayt Lemen Njaay Dakar àlaxira dëkk yëpp jaar na ci ay yoon yu yeex di noor fii di nawet fii ba def ñetti at ci entre temps boobu ndax da ngay booleeg dox ak moytandiku rab yi dox ak moytandiku àdd kalpe yi dox ak moytandiku buur yi dox ak moytandiku ñiy jàpp nit ñi di jaay jaam mu àll bu jamono ju ñagas jamono ju teeng ci la doxee xam-xamam ba ñëw ngi loolu diggante boobu ñetti at la ko def dégg nga tey oto di xëy rek daw ko benn yoon ñetti at la ko def gis nga kon jamono metti woon na bi mu ñëw ngi mi ngi ak si ngi 1858 la ñëw ngi kër doomu ndeyam sëñ Daaro Mayoro Fall ñii ne Mayoro Sene ba Fall la ñii ne Mayoro Sene bu Fall la ñii ne Mayoro Asta la ñii ne Mayoro Fall la waaye daal bari na dañ daara Mayoro yu fa bari yooyu nag dañ koy bàyyi ak daam joxoon na ma teg ci bi waaye dafa maa réer waaye daam buñ ko jotaatee rek wala bu ñu bisee rek dana ci def waxtaan wax anecdote yi ñooñu moome bu ngiig ak ni ñu yàggee ngiig ak ni ngiig yàggee ndax ngiig dem na juróom-ñaar téeméeri at te ay sëñ daara Mayoro rek ñoo ko doon yor jamono boobu waaw moom daal foofu benn sëñ daara Mayoro la fa fekk moo ko dalal mu nawet ak moom ba nawet ba jeex mu daggal ko diggante ngiig ak càmbeen ak jaaxal waaw ci histoire nag boo ñuy xool suñ góor a sene ba moom mi ngi gën a àddina 1787 dégg nga jógee ngulum 1855 ñëw ngi 1858 nawet ba jeex kon 1859 wala 60 entre temps boobu yéen xëy na ku yor histoire da nga ci fekk date boobu ci diggante boobu 60 wala 59 ci la sañ ci càmbeen sàkkal mu ngoog ca gent ba ca kaw gent bi fi ñu nekk nii nag moom sañ suñu maam mu daaw moo ko sañ waaye fële moom tubaarkàlla la sañcoon ca kaw féeti penku sëñ daara Tafsir Góora Sene ba moom it mi ngi wàcc liggéey ñu denc ko ngiig la nekk tubaarkàlla njabootam nag ñoo nekk càmbeen tasaaroo nag ñenn ñi dem Mbakol ñenn ñi dem Bonjo ñenn ñi dem Dakar ñenn ñi dem Kaolack ñenn ñi dem Ndar ñenn ñi wuti côté Sadio ñenn ñi dem Colobane mu ngoog noonu leen tasaaroo ñenn ñi dem Touba mu ngoog noonu lañ def waaye Góora Sene boobu nag danañ ñëw ci moom ci njaboot ga incha allah ci beneen tey dañoo def rek xësal maanaam tàmbalima boo xam ni dañuy jàjji affaire yi rek fu ñu laal fa junj ko masalla léegi wax naa la Góora Sene ba fi mu féetee ma ñëw ci doomu baayam Ibrahima Samb moo doom baayu Mamar war a bokk ndey ak baay Ibrahima Samb moom moo jur Birane moo jur Mor Khoudia
Mor Xuja nag moo jur ma Demba Faa Gànna Madu Matar Faa Gànna ak tubaarkàlla Ale Fat Sarr ak tubaarkàlla Fati Mor ba tey Mor Xuja moo jur xonn ak Faa Gànna Jóob mu ndaw waaw ba tey moo jur Njaga Yàdd ci émission bële damaa waxoon Ibra Yàdd mais Njaga Yàdd la Njaga Yàdd damaa juum foofu damaa jaxas tur bi Njaga Yàdd ba tey moo ko jur kon ñooñu njabootuk tubaarkàlla góor a Mor Xuja la waaw Mor Xuja jurul Njaga Yàdd Njaga Yàdd sëtam la waa kay bàyyi Njaga Yàdd sëtam la ma Demba Faagaan la jur ma du Matar Faagaan Faati Moor tubaarkàlla ak Ali Fat Sarr mu ngoog su ko defee foofu la ñuy taxawal buñ desee ba dugg ci car yi nag daañu génnee doomi Madu Matar Faagaan yi doomu Faati Moor yi doomu Ali Fat Sarr yi doomu ma Demba Faagaan yi doomu Njaga Yàdd yi moom ñoom foofu la bokke ñoom kooku kee ko jur Madu Matar Faagaan moo ko jur waaye du fekk daañ dugg foofu ci biir ba tasal leen lépp daal incha allah ba ngeen dégg ko ci anam bi gën a rafet bi ngeen ko bëgg a déggee ba tey ñu yëgaat ca kaw wax naa la mamar ñi mu jur wax la Mor Xuja Biraan ñi mu jur ka mu juraat muy Mor Xuja ba ñibbi si ñëw ci bégaay googu ñooy waa bégaay dañ ko gën a tas mu gën a yaatu bañ jot lépp Mor Xuja ba tey amoon na ku ñuy soxna suñuy wax Anta Faal moom ca ma Demba Anta Faal kooku nag moom moo dox sax ba ñëw sañ ci si bégaay googu kon su ko defee mu ngoog ñu yéeg ca kaw jëlaat mamar ak doom baayam ja Ibrahima wax nañ ko ñeen beneen doom baay ba di Aliyu moo jur ay miiru moo dem Kebe Saam takk fa Mariama Kebe am ci góora Maram Kebe ak Jale Samb Jale ay miiru am ca Asta ay miiru am ca Mariama ay miiru ñooñu moom ñooy njabootuk ay miiru Aliyu Samb Galaay njoogu Biraan Ndumbe Aan mu ngoog kon foofu la ñu caroo ñëpp foofu lañ càmbaroo tas nag dugg biir Sénégal nag dem Fuuta dem fële ba ci Daara Jolof sax am na ñu fa des ci biir Daara dem fële Mbéy dem tubaarkàlla Dagga dem tubaarkàlla Bangaaj dem Caareen ci biir Fuuta ci boori diwaanu Seedo dem Sadio Bonja Kaolack Ñiibi Tuuba Tiwaawan foofu yëpp Kër Madiop yooyu yëpp njaboot gi la bokk danañ ci ñëw ëllëg di ko tas par benn fu ñu ne ñu dem fa ba wax njaboot ga fa nekk ba ña fay dund tey incha allah dañ ko topp par émission su ko defee loolu mooy lay ñu bëgg a dekkalaat émission bi doxu mbokk ci biir ëttu mag ñi su ko defee muy émission boo xam ne danañ ko toppat ndànk-ndànk di ko def par quinzaine waaye ñaan yàlla rek mooy nu wér ak kattan ak matériel bu jaar yoon ak wéru poos xel mu sell ñu mën koy dëkk yéen par épisode di ngeen ko doxalal ci ni ngeen ko bëggee bu ngeen xam maam yi kenn ku ne fa mu sanc ak lu mu doon liggéey ak nan la taxawoon ci diine ji ak xam-xam ak ngor ak islaam ak liggéey su ko defee loolu mooy càmbeen ci loolu rek lañ ko xam boo ko fekk nag càmbeen ci yii rek lañ koy fekk ci lañ ko xam waaw kon maam yaa ngoog waxal nañ leen ñi dem Fuuta wuti côté boobu ba laal ci kaw la sax ñoom it mooy waa kër Tafsir Njambe ak Tafsir Sayer yi ñi jëm côté Njàmbur ba wañeer bi ku dem Ndar dem Dakar wuti Saalum dem Kër Madiop dem Touba ba laal ci Tiwaawan Kaolack Bonje ñoom it tamit mooy njabootu góor a Sénéba Fall gi kon mu ngoog ay doom suñu maam Mamar ay doom yëpp ay tafsir lañ tafsir góor a Sénéba Fall tafsir Ndemba tafsir Sayer tubaarkàlla gis na ko ñëpp nag daal tasaaroo nag taal ay jàngu muy tàkk di wéy xëy na buur bi moo leen xoqatal tasaar leen waaye booba da doon jéem a leen yàqal waaye daf leen a far defaral ndax suñ tasaaroowul woon tey mbir mi du demee nii kon ci benn côté la ñuy féete rek famille bu di yaatu waaye buñ tasee rek la lépp tas yaatu
foo dem rek fekk fa càmbeen foo dem rek fekk fa càmbeen léegi dugg nañ ba ci biir séeréer yi ba ci joolaa yi ak saraxule yi ak tukulóor yëpp dama fekk askanu càmbeen càmbeen moo mel noonu moo tax ku ñu lim say maam juróom-ñaar ndey ak baay ca sàmb bokku ca gan nga ci réew mi macha allah waaye doo fi doo cosaanoo woo fi bu fi cosaanoo rek am nga ci ak mbokk ak noo sant nag càmbeen askanoo na ak mbàkke càmbeen askanoo na ak ñangeen càmbeen askanoo na ak si càmbeen askanoo na ak cekkeen gu ma dikke sekk càmbeen askanoo na ak ñaseen ci kaw nag càmbeen mooy Sénégal mu askanoo ñëpp ñu baax ñëpp takki nañ ci càmbeen càmbeen takki ci ñoom ca magi magaadee nag la dale ba ilaay mi ne ansa kon mu ko càmbeen na ngoog lii dañ ko doon def rek pour tàmbalima wax leen luy càmbeen su ko defee beneen yoon bu ñu delsee nag jël benn car doxal ko ba mu agsi yéegaat jël beneen car noonu rek lañ ko bëgg a doxalee incha allah ba lépp yemb luñ ci juumit nag ngeen dina ko jéggal te dina ko gàggantil waaye du suñu bare xam-xam du suñu man-man dañ cee am fierté rek am ci bëgg-bëgg moo tax ñu féete leenu ko ñu ciy góorgóor rek di ci def lu ñu man noo ngi gërëm nag imam Birane Sarr ca Fuuta kooku ci moom a raw sax ci wàllu googu te ku mën a affaire bi la te ku ma jàppale ci liggéey bi la ndax côté Fuuta googu yëpp jabar gi ma doon lim ñoo ñëpp moom ma leen teqente la moom ma leen di jox tubaarikàlla gis nga ko kon loola dañ ko ci sant bu baax a baax ba mboy naan càmmit googa moom moo ma ko teqentalal dégg nga de kon Birane Samb ci caareen dañ ko ciy gërëm bu baax di gërëm oustaz Mamadou Samb ci caareen di gërëm al imam al oustaz président de association Càmbeen muy askanu Càmbeen muy Mouhamadou Lamine Samb buudi waaye ñuy gërëm it secrétaire Mayoro Samb ci askanu Càmbeen waaye ñuy gërëm it président groupe famille Càmbeen sàkkal muy Mayoro Oumy ba tey benn Mayoro bi la ñoo ngi ko jaajëfal bu baax di jaajëfal ku mel ne Baye Mass coordinateur ku mel ne dirigeant technicien Pape Mayoro di leen jaajëfal bu baax a baax ak mboolem ne ci groupe bi di leen di jaajëfal di leen ñaanal jàmm Birane Samb ci Kër Masaar it fàttewuñ ko muy Birane mu ndaw moom it jàmbaar la ci liggéey bi ñu ngi leen di jox loxo xol di leen saare di leen tatagal ñii dañoo bokk askanu Càmbeen moo tax mu lim leen ñii ci si dañoo bokk askanu Càmbeen groupe famille Càmbeen sàkkal kon te kenn mun dem bàyyi sa morom moo tax ma limaa leen ci biir ngeen xam ne ñoom li ma amul ñoom ñoo ma koy mottali ñoom li ñu amul maa leen koy mottali kon noonu rek la demee ñu ngi jaajëfal ñëpp nag siyaare ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu